Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. an ibni abbasin radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lazima al istixfaar jacala allahu lahu min kulli dayqin maxraja wa min kulli xammin faraja wa rasaxahu min qaysu la yaxtasib rawaahu abu daawud. mbokk yi xadis bi dañ koy fàttaliwaat suñu bopp ak mbokki taalibe yépp. ibnu abbas yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne taqoo nga ak astaxfirullah muy istixfaar ja'alallahu lahu yàlla mu màggame dana la defal min kulli dayqin ci xat-xat boo mën a nekk rek maxraja ak génnuwaay. xat-xat boo man di nekk rek yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana la ci génne ci yow mi nga xam ne yaa ngi taqoog istixfaar muy astaxfirullah muy lu am solo mbokk yi. waaye itam wa min kulli hammin faraja bépp tiis ak njàqare boo mën a nekk itam suñu borom bi dana la ko wëññil teggil la njàqare loolee ak tiis woowee waaye war a saxaxu min xaysu la yaxtasib te ki nga xam ne itam maanaam dafay taqoo ak istixfaar muy astaxfirullah yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko wërsëgale wërsëg woo xam ne moom du ko foog bu koy bett la min xaysu la yaxtasib wërsëg woo xam ne moom xalaatu ko woon nekkul woon ci ay mébétam waaye suñu borom dana ko jox. kon astaxfirullah dafa nekk loo xam ne lu am solo la waaye dana jàmmal nit ki ba maanaam xat-xat bu mu mën a nekk ak coono yu mu mën a nekk ak i jafe-jafe ki tiis suñu borom bi tabaraka wa taala dana ko teggel waaye suñu borom dana ko defal itam wërsëg moom mi koy taqoo wërsëg woo xam ne maanaam nekkul woon loo xam ne doon na ko xalaat sax ci xelam maanaam wërsëg wu koy bett lay doon wu yaatu woo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana ko defal. kon mbokk yi taqoo ak istixfaar mu di astaxfirullah mbir la moo xam ne mu am solo la waaye mbir la itam moo xam ne mu mat di def la. xadis bi dafa nekk xadis boo xam ne dafa làmboo ay maxanaa yoo xam ne yu bari la ci benn njànget rek wala benn leçon boo xam ne mu di dars boo xam ne warees na ko cee jël ci kenn ku nekk ci ñun di gën a farlu ndax das koy faral di wax nit dana woyefal loo xam ne daf koy woyfal lool ci ab gisam wala ci ak déggam wala cim xelam ba ci xalaatam waaye loola doon loo xam ne lu am solo lay doon fa borom ba tabaraka wa taala tayit su ko suñu borom bi tabaraka wa taala faye rek mën na caa amee ngën gi texe man caa amee ngën gi fajug aajo muy chandu daaree ni. mbokki astaxfirullah di mbir moo xam ne mu yomb la lu yomb la nga xam ne nit ki fu mu nekk rek mën nay taqoo ak moom waaye gis nga li nga xam ne moom la ci suñu borom bi tabaraka wa taala dël yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ko nga xam ne wax na ne képp koo xam ne day taqoo astaxfirullah de jafe-jafe bu mu mën a nekk ak tiis bu mën a tegu ci kawam suñu borom bi tabaraka wa taala dana ko teggil tiis woowu waaye du ca yam suñu borom bi tabaraka wa taala dana ko wërsëgale wërsëg woo xam ne moom xalaatul woon ni sax dina ko am bokkul woon ci ay mébétam sax yu mu doon xalaat ne lii war na ko mën a am waaye suñu borom dana ko betteeg wërsëg woowee te dara du ko may lu dul ne dafa taqoon istixfaar mu di astaxfirullah di loo xam ne lu yomb la. astaxfirullah mbokk yi yomb na lool nit ki fu mu toll daanaka war na koy mën a wax comme ni mi war a faral di góorgóorlu ci di wax fu mu toll di sant yàlla di wax alhamdulillah astaxfirullah waaye itam di tudd borom bi tabaraka wa taala loolu day loo xam ne lu am solo la mbokk yi nañ ciy gën a bàyyi xel. danaa koy faral di wax yii yëpp yomb la waaye nit ki nga xam ne suñu borom defalu ko ndimbal dëgg-dëgg wala moom bayiwul ci xelam ci digganteem ak boromam jéemata góorgóorlu ci am dara yiw ëllëg kooku day mel ni yii day diis ci moom wala day fatt ci moom ba xelam sax du ko daj. kon képp ku sa xel di daj loolu war ngay góorgóorlu ci di matale wala ngay góorgóorlu di profité ci sag dund lépp loo gis ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne lii kat
lu lay dolli la lu lay defal ak njëggal la wala lu lay dolli aw yiw la loolee nga def ci ak farlu ndax kenn ku ne la ngay liggéey sax ci àdduna muy li koomum àdduna mi suñ la ne woon boo defee nangam wala nangam ak nangam de soo ko doon jaay léegi da nga ci am bénéfice bu bari léegi nga daal tey soobu kon nag su la yàlla digee ni la lii de soo ko defee naa la fay yool sàngam fa nga xamante ni si ne am fa dara dana fa jafe lool boo defee lii dinaa la fa dencal yool boo xam ne boo ñëwee danaa la ko fay kon nit ki war na cee góorgóorlu xam ne lu jafe la kon bu suñu borom dogalee ngay dund ba dégg ko war ngay góorgóorlu ci di ci farlu kon mbokk yi xadis baa ngi noonu di xadis boo xam ne bu am solo la ñuy ñaan suñu borom defal nu ci ak dégg ak topp di def ci suñu xel ñu koy xalaat moom borom bi tabaraka wa taala bay man di delluwaat ci moom di ko jéggalu tawasulu ci moom fii la ñuy wàccee kaddu yi di gërëmaat bu baax a baax suñu sponsor officiel Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères di jaay bépp matériel industriel nekk foofee ca Bel-Air di nuyu bu baax njiit la itam di jëwriñ sëñ Mor Dieng ñu ngi koy ziar bu baax bu ko fee mbokk yi ñuy topp ci YouTube bi di ñu topp ci Instagram beeg Telegram bi ba ci WhatsApp bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal tawfiix di leen jox daje ba suba incha allah ci beneen hadis jërë ngeen jëf. abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.